salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221 suñu gaynde yi gannaaw bi ñu wàcce niki démb foofu la ca Cameroun tey jii dal dinañu amal li nga xamante ne mooy seen tàggatoo bu njëkk boo xamante ni ñu ngi ko amalee nag ci terrain boo xamante ni sax mu ngi ci hôtel ba ñu dal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom gaynde yi ñi nga xamante ne teew nañu ñëpp ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diallo ak kii di Moustapha Naam sax dal dinañuy fekki gaynde yi foofule kon ni ñu leen ko waxee woon ñett ñi nga xam ne dañ leen ber ci jamono yi ñoom képp ñoo manqué muy tàggatoo bu njëkk boo xam ne amal nañ ko foofu la ca Cameroun bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Cheikh Bamba Dieng moom kayiti xibaar yi dañoo daal di ñëw ci ne ñii di waa Newcastle United ñoom kat jamono yi dal dinañu bëgg a wan doole yeneen club yi nga xam ne ñoom lañu ko seexal club bu mel ne West Ham United Aston Villa xam nga waxoon nañ leen fi ak Crystal Palace ne dañoo bëgg kii di Cheikh Bamba Dieng 18 millions d'euros nag moom la ñii di Newcastle United pare teg ci tabal ji ngir war a signé ndaw bile di Cheikh Bamba Dieng bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi xam nga ni Newcastle moom club la boo xam ne dafa bari xaalis ni ki démb rek signé nañ ki nga xamante ne mooy Kieran Trippier jógee foofu la ci Atlético de Madrid te it ñu ngi songu joueurs yu bari yoo xam ne bëgg nañ leen signé waaye kii di Cheikh Bamba Dieng mi la de ñaari fan yi yëpp kayiti xibaar yu sakkan ñu ngi bind ci moom di wax ne daal Newcastle jamono yi bokk na ci joueurs yi nga xam ne bëgg na koo signé voilà 18 millions d'euros la kayiti xibaar bi daal di bind am na tam beneen kayiti xibaar bu ñëw ci transfert boobule di xam ne Atalanta ak Newcastle jamono yi ñoo nekk ci xëccoo bu métti bi ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Bamba Dieng te kayiti xibaar bi mu ngi fesal ne de ñii di Olympique de Marseille 15 millions d'euros xëy na bu ñu ko gisee dinañu bàyyi ndaw bi mu dem maanaam fukki millions ak juróom daal ci xaalisu euro mooy tax ñu tàggoo ak kii di Cheikh Bamba Dieng bi nga xam ne moom dese na contrat ak club boobu ba 2024. ki nga xamante ni mooy Amadou Onana bi nga xam ne mu ngi footballé fële ca Lille nekk origine sénégalais moom nag moom dafa amaloon ab doublé ci match boo xamante ni Lille ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Lens ci li nga xamante ne mooy Coupe de France la woon waaye ñoom dañoo mujjee sax match nul 2-2 ci jogante googu ki nga xamante ne mooy Amadou Onana moom moo dugaloon ñaari bal yi nga xam ne Lille amoon na ko ci jogante googu moom origine sénégalais la donte ne belge la ba léegi ne mën na joué ak Sénégal moom kii di Amadou Ba Onana. ki nga xamante ni nag mooy Ighalo nekk international nigérien tey footballé fële ci Al Sabab moom kii di xibaar dañoo fesal ne day clubam boobule daal di wuñu koy bàyyi ngir mu joué ji ci CAN bi lan moo ko waral mooy ndax ne ñoom jotuñu li nga xamante ni mooy demande bi ngir war ko mën a libéré ci waxtu yi ñu ko war a jotee maanaam dañuy yéex a jot li nga xamante ni mooy demande bàyyi ndaw bi le di Ighalo ngir mu war a mën a dem joué ji ak ñii di waa Nigéria comme nag mbir mi dafa yéex délai bi nga xam ne ci la ñu ko jot dafa am li nga xamante ne mooy tardement bu ci xew loolu waral na ba ñoom ñu daal di koy téye dégg nga fu dëgër la ñu jàpp jamono yi ba teew bàyyiwuñu ko ngir mu war a mën a dem joué ji ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi ak Nigéria bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. di Mauro Icardi moom kayiti xibaar yi dañoo fesal ne Manchester United dugg nañ ci ay mbiram bëgg nañu ko signé xam nga fan yii yëpp ñu ngi doon tudd Juventus bi nga xamante ni jàppoon nañu ne xëy na fa la Icardi war a dem waaye nag Manchester gannaaw bi nga xamee ne kat jàpp nañu ne kenn ci seen ñaari attaquant yi mën nañ ci ñàkk kenn wala ñoom ñaari ñëpp sax mu Edinson Cavani ak Anthony Martial ka ko fa war a remplacer nag moom la ñuy dox ci jamono yi bu fekkente ne kenn ci ñoom dem na dinañu signé ki nga xamante ne mooy Mauro Icardi daal di koy jëlee foofu la ca Paris Saint-Germain. ci transfert ba tey ki nga xamante ni nag mooy Lamte nekk foofu nga xamante ni mooy ca Brighton moom nag kayiti xibaar dañoo fesal na jamono yi xeex bu métti mu aw ci diggante ñaari club yi di ko xëccoo muy Tottenham ak Arsenal jamono yi nag Arsenal moom kayiti xibaar dañoo fesal ne 50 millions de livres sterling mooy li nga xamante ne moom laa ko Brighton di laaj ngir war ko mën a dégg nga maam jaay ki nga xamante ne mooy Lamte bile waaye Tottenham ñoom dal dinañu dugg ci li nga xamante ne mooy coow loolu ñu ngi xëccoo ak Arsenal te xam ngeen ne marché bi ubbi na joueurs yaa ngi dem transfert yu bari jamono yi mu ngi officiel Lamte bile kon mën na génn foofu nga xamante ne mooy Brighton dem ci ñaari club yi muy Arsenal wala boog sax Tottenham. Frankie de Jong moom nag dañoo xamle ne dafa daal di am blessure ci match bi nga xam ne Barcelone ñu ngi ko doon joué ci lii di Coupe du Roi moom nag kayiti xibaar dañoo fesal ne moom du mën a bokk sax ci match bi nga xamante ne Barcelone war nañ koo joué seen diggante ak Granada ci weekend bi le ñu ngi séntu ne daal amaan na mu bokk sax ci match bi nga xamante ni mooy El Clasico bi war a dox diggante Barcelone ak Real Madrid nga xam ne mu ngi aju ci wàllum Super Coupe d'Espagne boobu nag ñu ngi ko war a joué li nga xamante ne mooy demi-finale bi ci àllarba ji diggante Real ak Barcelone àllarba bee di ñëw voilà ci la ñuy séntu retour ki nga xamante ne mooy Frankie de Jong waaye jàpp nañu ne de gaañu-gaañoom boobu mayul ko moos ngir mu war a mën a joué ci weekend bi ci diggante match boobu war a dox diggante Barcelone ak ñii di waa Granada.